alors ami internet bu Actubuzz TV amati nañ mbégte contentement comme nu ñu koy daal di defee chaque at comme nu ñu koy daal di defee chaque instant yéen a ngi fii seen émission rendez-vous des artistes comme ni ñu ko waxee woon dañuy seet ci ay ndaanaan ak képp koo xamante ne tey jii yaa ngi yëngu si wàllum art tey nag ñëw fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej ñëw seet si ki nga xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté muy Papa Ndiaye Thiopete Papa Ndiaye Thiopete balaa tout dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ñi nga xamante ni à travers Actubuzz mu nuyu mbokki sénégalais ak képp koo xamante ni yaa ngi koy seetaan ñu leen nuyu Papa Ndiaye. Yaaram maa ngi lay siyaar di la dellu siyaar waa Actubuzz nuyu naa Sénégal gépp nuyu naa monde bi sax asalaamaaleykum siyaar naa ñëpp jërëjëf. d'accord voilà gis ngeen koo koy Papa Ndiaye je pense que ni yaakaar naa tey dinañ révéler lu bari ci émission bi xëy na du yomb comme que gars yi tête bi dañ ko doon xaar lu bëree bëri tey waa Actubuzz ñëw déplacement indil leen nee naa leen lépp lu ngeen soxla dañ leen koy indil tegal leen ko fii ci Actubuzz TV bon balaa maa jublu ci waxtaan bi parce que je pense que ni comme ni ma ko waxee woon kenn dootu la présenté mais dafay baax aussi ñuy fàttali su ma la doon laaj kan mooy Papa Ndiaye lan nga may wax. loolu nag xaj na Olof Ndiaye sax wax na loolu loo xam-xam ma sàmba gën laa xam boppam kon am na ci loo xam ne xam naa ko ci sama bopp naam sax nit moom baaxowul di wax boppam waaye am na loo xam ne boo ko waxul nit ñi duñ ko xam te it say fans am na yoo xam ne dañ koy bëgg xam te war nañ ko leeral ñu xam ko lu leen intéressé ci sa àdduna lay doon te boo ko waxul duñ ko xam Pape Ndiaye nag benn xal la bu jigee Kaolack laa juddoo bi ma fa nekkee lu yàgg ba am ay 20 ans ay kii yooyu ci laa fa quitté ñëw Ndakaaru maa ngi judd ci famille géwél buñ naan diggante kër Ali Gueye ak Maseer Mbaay ba sàmm nekk sama waajuru góor yaa xam sekk nekk sama waajuru jigéen yaakaar naa ne ñooñu ñoo ŋànk sabar ci Saalum ñoo ŋànk ay woy ci Saalum ndaanaan la yoo xam ne histoire fi mu toll ni ci sabar du leen fàtte saa yi boo ne Ali Gueye ak Maseer Mbaay ñëpp si xel yëpp dem ci Saalum boo ne Ibba Samb ñu ne kooku de moom mooy waa kër Maseer Mbaay nga ne yaa xam sekk ñu ne kooku mooy kër waa Ali Gueye kon man ci ñaari kër yooyu laa juddoo muy ñaari kër géwél yu mag sama yaay juddoo fële ci jërë-jërë yi sama waajur wu góor di Alaaji Iba Samb di côté ci waa côté Maseer Mbaay loolu daal xaj na lu duuf ci nag yëpp dafa xajul ci ni mel ci li gàtt lu ma mën a wax pour l'instant loolu daal Pape Ndiaye daal foofu la meññee ko waaw ci fi ma meññee ko daal noonu la demee waaw. alors comme ni ko waxee lu duuf si nag li xajul si cin li alors dañuy xuuse ndekki si waxtaan bi rek naga ni ba tey suñu doon laaj Papa Ndiaye parce que temps yi gis nañ ni xaw nañoo gëj a gis sa tête bi xamuñu si lu nga nekkoon xamuñu si lan nga nekkoon aussi Papa Ndiaye si lan la nekkoon ba ñu gëj koo gis. waaw maanaam Pape Ndiaye ci lu mu nekkoon mooy liggéey rek buñ ma gëjee gis maa ngi liggéey xam nga liggéey moom day am liggéey yoo xam day fës am liggéey yoo xam ne xaj na du fës nit mun nga ko bañ a gis fekk na mu ngi liggéey nit mun nga koy gis tout le temps fekk na tamit dafay liggéey xam nga liggéey moom dafay am liggéey yu ñuy siiwal am yoo xam ne duñ ko siiwal te bu yàlla defee ñu tàmmal a gis ci télé ñu toog la yàgg gisatuñ la dinañ nit ñi dañu posé wu question ne diw anamu ndax tout le temps dañoo tàmmaloon ñu koy gis waa di leen xamal ne maa ngi woon sama ruq doon liggéey quoi. yaa ngi woon sa ruq doon liggéey bon da nga doon liggéey da ngay préparer album ou bien da ngay préparer single ban est-ce que nga leeral gars yi bon ban façon liggéey si wàllum art bi la wala loo xamante hors art bi. waaw xam nga man art mooy sama liggéey art moom mooy koy aar rek ak foo mënti nekk ngay aar nit ñi ba du lu bon du ñëw ci ñoom yaa ngi aar sëriñ bi sax dafay aar waxkat lu baax ki dafay aar docteur bi day aar policier bi day aar militaire yi dañuy aar kon man sama aar noonu laa ko jëlee mooy képp même boo ma gisul may tëgg sabar sax maa ngi xool naka laay def pour population bi am jàmm kon maa ngi ci aar bi ba léegi yaa ngi dégg kon maanaam lii ngeen di def ni sax ci aar la bokk ndax yéen a ngi aar doomu aadama yi ci lan ci kumpa
ngir doomu aadama yi nekkoon nañ ci kumpa te nit warta nekk ci kumpa fekk mu ngi dund ci àdduna dafa war a informé wu. kon yéen a ngi aar doomu aadama yi ci benn côté boo xam ne mooy lu leen waroon a lëndëmal ngeen fexe ba loolu deñ kon yéen a ngi leen di aar ci lëndëm di leen yóbbu ci leer kon yéen a ngi aar man maa ngi aar xaj na nag nit ñi ñoo jël aar am fuñ ko tënk rek waaye bu ma nekkee ci sama ruq sax maa ngi ci sama aar waaw. d'accord kon quoi maa ngi woon ci sama aar. comme ni nga ko waxee xëy na ni yaakaar naa comme ni nga ko expliqué liggéey bi moo la téye woon mais dama force weewu bëy ñu ne Papa Ndiaye liggéeyu téew ko dafa mel ni gars yi dañu ko laaloon. waa xam nga loolu nit ñi wax nañ ko fi nekk na ay rumeur yoo xam ne nit ñi wax nañ doomu aadama nag bu nekk ci benn société boo xam ne société la boo xam ne yooyu dafa nekk réalité. boo feebaree it buy ñun ñi yëpp ko ci feebar dinañ yóbbu kër docteur dinañ la yóbbu ne dem leen xool li olof yi ndax ñaar yi ñu séq àdduna tey bu ñu la gisee nga ñaan lu tamit nee na gars yi dañ ko jàpp bu ñu la gisee kër docteur it mun nañ ne maanaam feebaru tubaab la mais ñaar yëpp ngay làmb bu fekkee yàlla def na maanaam yow yëg nga ci sa yaram dara même boo yëgul sa yaram dara sax di nga wut ay muslaay. mais rumeur yi bëri woon na mais di tamit loolu bu amee comme yëfu olof ci sëriñ seek ak la naan saa waay dañ kaa laal ak yooyu yëpp xam nga yooyu doo ko dàq parce que Afrique nga nekk yooyu da koy bàyyi xel mais tamit dinañ delluwaat tamit xam ne ay jaam lañ te suñ borom dafa wàcc ay dogal yi nag moom nee na maanaam képp ku ma gëm dinaa wàcce sama dogal ci yow pour xam ndax yow gëm nga ma war a gëmoo ma loolu it comme ñun ay jullit lañ lu ñëw tamit dañ koy delloo suñ borom dinañ xam ne comme que ay jullit lañ nekk ci kaw suuf lépp mën nañ ko xaar suñ borom dane du da ngeen may gëm da ngeen maa gëm rek ma bàyyi leen noonu déedéet dinaa leen jaaree fu ne xool ndax li ngeen di wax dëgg la ci yéen ñii dina leen jaaree ci seen alal ñii dina leen jaaree ci seen yaram ñii dina leen jaaree ci seen njaboot ñii dina leen jaaree ci seen soxna xam nga ba yooyu la ñuy wax ay nattu tamit doomu aadama daf koy gëm day gëm ne nattu dafa am bu fekkee jullit nga nekk doomu aadama war nga gëm ne suñ borom war na maa nattu waaw loolu yëpp nag man dama koy bàyyee xel di ko demwaale te xam ne man ki dul may boppam kooku xamul boppam kooku lu ko dalit nag lu mu gisulit nag na xam ne suñ doomu aadama dañ de dundu doomu aadama kii la nu mu tuddati weeru koor la fekk dog jotul juubu bon tawees mooy maanaam yaa ngi ni nekk ci biir weeru koor fekk jant bi fenkul bañ na dog jot na ci diggante boobu sa koor mun na cee dog mun ngaa juum naan xam nga waaw kon juubu mënta wees moo ne fekk àdduna ak weeru koor yam fekk dog jotul juubu mënta wees kon nit nag ci àdduna moo nit yi ci àddunaam ci doxam mën na fee tawat mën na fee ñàkk njaboot mën na fee ñàkki koppar mën na fee am natt bu ne yàlla moom mooy xool doomu aadama bi jaam bi fan laa ko mën a jam pour mu métti ko xam nga yàlla bu fekkee ne bu nangoo sa kalpe doo ko yëg du ko nangu day xool li nga xam ne moo loolu leer na maanaam bu ko laalee ci la lay yëg ka nga koy yëg foofu la lay cuuj xool ndax gëm nga ko waaye tey xam nga ne ku ñëwoon rek fi mu telu fekk sa benn mouchoir AZT boo fompoo ba pare mu këf ko sàcc ko sa yoon nekku ci da nga koy bàyyi waaye ko fekkoon nga yor sa juróom fukki junni yoo xam da ngaa ŋaat dugg biir Bawol dugg fu ne lijjanti ko ba ñëw toog xaw a kii ne la am ku ñëw rek romb rek yóbbu ko bëccëg boobu foofu waay dugg di fa dugg waaw. dëgg la fu waaye dugg di fa dugg comme ni nga ko waxee woon kon c'est-à-dire su ma dégg bu baax benn natt la boo xamante ni daf la daloon yow xëy na gars yi ne dal la liggéey effet yu ainsi de suite bon est-ce que mën nga ñëw d'appeler ban façon feebar la woon wala genre. non maanaam du feebar parce que ni mu demee mooy Pape Ndiaye Coppet doomu aadama yi gis nañ ko ci kaw scène bi toog nañ lu yàgg gisatuñ ko te carrière am bëri lu mel ne ay tolof yi mooy lan ku nekkoon ci kaw la koo xam ne
inspiré na musiciens yu bëree bëri ba innové ci musique lu bëree bëri def ci musique lu bëree bëri kooku dañu jàpp ne maanaam instant bi dafa waroon a taxawee maanaam koo xam ne mooy def ci musique bi di dindi parce que liggéey na ko fi kon buñ toogee ba ci yàgg gisatuñ ko dina am ñoo xam ne dina leen jaaxal trop parce que dañ naan du ci talent du ci xam li muy def kon affaire bi lan la ndax li muy def nii yàlla may na ko ci don lu ko ci neex mën na ko ci def am na moyen yëpp mais kon lan moo affaire bi lan moo nu mu demee noonu loolu nag dafa bëri yoo xam ne dafa cee tàbbi ci diggante bi noonu sama biir carrière loo xam ne kenn mënut a taxaw di ko wax mooy xaj na dañuy cof rek am ci yoo xam ne nañ ko mën a dindi jox askan wi mooy olof Njaay dina ko boot bukki xaj baw la te li ñuy yenn en général li ñuy yenn R4 bokkul ak li ñuy yenn otoraay te yàlla def na ne maanaam bi may ñëw ci aar bi ma yegsee nit ñu xoolee woon ma xoolu car rapide dañ ma xoolee maanaam bëtu avion parce que li ma indi dafa nekkoon ay bagages yoo xam ne maanaam même bu dee xale laa sax bagages yi mag laa indi kon fa ne xool mag ñi fan lay xool kon yow sa combat dootul oyof yow mbër yu ndaw yi dootuñu la dékk mën naa am mbër yu ndaw wax dina dékk waaye ñi la chaque jour yow dañ lay bàyyi xel chaque jour même bu dul lool sax ci milieu art bi yàlla comme jox cër bu mag say mbir du ndaw waaw yàlla comme nattal natt bu mag rek na la leer na maanaam say mbir mënta ndaw xam nga ne kii fay 100,000 par employé bokk la kii fay ñooñu tey bu état bi doon génne budget di dimbale ñooñu lim leen di jox du bokk ak ñiy joxe weer 25,000 ñoo ñëw ëpp charge doomu aadama tamit bu la yàlla defee nga am loo xam ne nga ko jiite mu rëy yi dal ci sa kaw tamit donc nekk du affaire yu ndaw du dal sa kaw loolu képp ku nekk ci lu rëy war nga ko gëm da nga xam ne nag maanaam suñ borom moo la may lu toll noonee kon say yëfit lu ciy ñëw tamit da nga séntu maanaam du nekk loo xam ne lu ndaw lay doon ni muy nekkee lu rëy ci lu baax noonu lay nekkee tamit ay lu rëy xam nga tey fi mu toll nii am ñoo xam ne jëmal jël biscuit nga saraxe ko am ñoo xam ne naan la yow nag nga war a saraxe loolu lépp ma ça dépend ci fi nga taxawee. comme ni nga ko waxee yaakaar naa ni mais Papa Ndiaye bu njëkk Papa Ndiaye coppet ne ko si bëy comme ni ñu ko daan expliqué est-ce que Papa Ndiaye bu njëkk ba léegi bon bagage yeeg yooyu mooy fi wala mooy loolu. waaw bagage yi mu ngi fi ba léegi. ndax olof Njaay dane kenn mënut a dindi connaissance ama man tey bu ma tax xëyoon ne bàyyi naa musique ama bëri na ñoo xam ne fi mu toll nii da nga leen di gis tey fii ñu solu solu yëre olof doo xalaat sax ne xam nañ musique te buñ taxawoon léegi buñ feccee nga yuuxu buñ feccee salsa nga yuuxu buñ feccee rap nga kii pop nga yuuxu buñ feccee reggae nga yuuxu nga ni kii ndekete xam na lii mais loolu boo ko gisee dadi yow tey fi mu toll nii xam naa ne boo nekkoon karatéka wala nga nekkoon tey par exemple nga nekkoon woykat wala nga sax nga nekk fecckat yàlla def ba nga bàyyi métier yooyu dem yaa xam dama naa ne man da nga dem doon isbu wala da nga doon dem doon beneen kii sol sa gramme bu ñëw taxaw bi nga ñëwee taxaw nit ñëpp ñu ngi gis ne maanaam is bu mu ngi toog nii mais loolu du dàq maanaam xam-xam ba nga xamoon bi nga nekkee xale xaj na yow yaa ko tëb mais tey nit mënut a ci def lu la jaaxal ndax xam-xam la boo xam ne peek nga ko ba pare soog a dugg ci leneen. kon bëri na fi ñoo xam ne tey da ngay gis li ngay def sax ñoo la ko dàq te pourtant boo leen gisee sax du feeñ ci seen jëm
mais loolu xam-xam la yow tey fi mu toll nii bu ma la tëggaloon ak nañ toog bu ma tëggee mu laay cikin da nga koy mën a fecc parce que temps booy nga ko xam même boo ko dépassé sax xam nga ko nit ñi mën nañ koy fecc fii nii sa yoon du ci nekk nga leen di xool ñu jàpp ne saa waaye xamul loolu fekk na yaa leen ko dàq waaye da nga faa nekkatul. su ma déggee bu baax dafa mel ni kon yow da nga jógee si milieu maanaam woy maanaam da nga bàyyi woy kon. non bàyyiwuma woy dama xam nga artiste bu nekk ay mbiram ay étape la artiste ay woy li tax du ma ne bàyyi naa ko bu fekkoon dama ci gis ne maanaam lu bon la mën naa wax ne dama koy bàyyi mais Sénégal dañuy jël musique am fu ñu ko dëkkal foo xam ne ñi ko dëkkal foofu dama naan ñooñu war nañu seet yàlla ci li ñuy wax parce que yàlla tamit bëggul nga yokkal ko waaye yàlla bëggul nga wàññil ko munoo bëgg yàlla ba ne yàlla lii la wax te waxul loolu waaye tamit bul bëggal yàlla bëgg nit ba wàññi loo xam ne yàlla daf ko yokk kon yàlla deesu ko yokkal deesu ko wàññil nañ ko bàyyil fi mu teg ay yëfam rek ndax musique tey boo ko waxee rek doomu aadama yi ni musique mais loolu boo ko waxee da ngay wane yow sa tolluwaay ci ñàkk xam-xam ku taxaw wax loolu ci musique yenn saa yi ngay ŋàññ moo xam ne waaraate ka wala waaraatekat wala loo man doon boo ko waxee nit ñi dañu xam ne ndekete yow amoo xam-xam parce que nit ku yenn saa mu taxaw di wax loo xam ne ñi ko jàkkaarloo moom dañu xam ne kii de xam-xam mañ ko yaakaar woon ndekete yeggul ci moom ndax wax naa ko barki Dembo Ndiaye sama benn émission ma ne leen sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum kenn ëpp ko xam-xam fii ci Sénégal wala bëriwul ñu ko fi ëpp xam-xam te ay taalibe ma ngi fi ay kaseta ma ngi fii ci dëkk bi ku ko bëgg kii na nga déglu li mu wax ci musique ba ne moom sax dafa dem sax ba ne bu ma déggee kilifa buy ŋàññi musique man daf may jaaxal sëñ Sambay maa ngi kele boo xam ne ci wàllu musique lañ ko doon introsé di ko laaj musique ndax dafa araam wala araamul ak làmb ak football bi ñu demee ba yegg ci musique da nga xamal ne leen ne musique araamul xam nga Olof Njaay dana yàlla amul lu bon de lépp loo gis ci kaw suuf nga koy gis ñu naan lii lu baax la loolu mën naa araam yàlla am na fulla goo xam ne lépp lu mu bëggul du ko wàcc ci kaw suuf bàyyi jaamam di ko xam ndax tey par exemple émission bi ñu def nii rek xanaa am na ne émission de baax na lu dagan la waaye émission mën naa araam gàmmo li muy dagan ba gàmmo mën naa araam màggal li muy buy baax màggal mën naa araam tabaski li muy baax tabaski mën naa araam boo sàccee xaru jàmbur ñëw yeew ko tabaski nit ñi la romb de dana saa waay de mu ngay tabaski rey na xar mu rëy waaye sa xar mi sa tabaski daa araam waaw ñu ne Pape Ndiaye de fekk nañ ko muy def émission gars yi yëpp rafetlu ko wax dëgg yàlla kàddu yi ma fa wax rafet na saa waay ñoom di seen émission ba fañ toog rafet na lool trop nañ ko defee sax waa ji ko doon poser question vraiment question yi ni mu ko defee nice na mais ñoom nit ñi bët boobu lañ ci am mais émission ba mën naa araam émission mën na nekk émission boo xam ne ñoom ñaar bi ñu koy def dañ ko defoon pour teg ay ndëgg sërëx pour am ñoo xam ne ñoom la ñuy yàqal nga def gàmmo tuddee ko Seydina Mamad waaye gàmmo gi nit ñi dinañ gis ne maanaam ay nataal Seydina Mamad ay soxna yi ñi teew ñuy woy Seydina Mamad waaye ci biir base ba amul Seydina Mamad gàmman googu araam na nit ñi nag mën nañ ko bañ a xam ni ci kaw mais ci biir araam na comprendre nga gis jàkka joo xam ne dañ ko tabax nit ñi dem di fa julli ji ñu naan allahu akbar di tarifaatee ni ñëpp am imaam comme ñëpp am ay rajo ni ñëpp am ay tapi ni ñëpp te biir ba yàlla nekku ca ku ñi gis nag dañ naan jullit yaa ngay julli jàkka jaa ngay noddu waaye jàkka ja mën naa aram bu fekkee ne ay noonu lislaam ñoom ñoo financé jàkka ja imaam ya nga xam ne maanaam ñoom la ñuy jox pour ñu jiite dañ leen fal waaye falul leen maanaam te yàlla tax dañ leen a fal ci maanaam yaama neex gis nañ koo xam ne sax moo yelloo jiite jàkka ja waaye mbubam dafa oyof ñu jox ko keneen
yooyu yëpp xam nga dafa yàlla ay mbiram dafa sew moo na nga dem ci musique Umu Kalsom day musique nodd bii nii mun nga wax allahu akbar mais da nga koy woy pour mu dugg ci nit ñi harmoniser ko kon yàlla terewul woy ndax mënoon na ñëw rek allahu akbar mais da nga koy neexal nit ñi di ko dégg boobu te boo koy neexal yaa ngi dem di rechercher ay notes ndax note ya mooy tax maanaam note yooyu noonu ngay composé muy do ré mi fa sol la si do jooju mooy tax maanaam note bi di am harmonie mais bu fekkee ne maanaam composé woo ci dara note yi bu fekkee ne composé woo benn note ci note bi lu neex parce que da nga allahu akbar kon loolu doo la rek doon yaa xam ne doo nga ko waxee kon mu continuer waaw non xam nga dafa am do ré mi fa sol la si do léegi nag accord yi ngay changé moom mooy na allahu akbar xam nga foofu yaa ngi am na foo xam ne da nga woye grave am foo xam ne da nga woye aigu yooyu yaa ngi cherché ay notes léegi nag notes yooyu ngay cherché noonu musicien bi tamit moom la yor ci clavier am yaa ngi dégg li sëñ Sam wax musique bu fekkee ne doomu aadama da koy wax muy jëriñ ay doomu aadama di fekk kër gu war a tas waykat ba way mu jëriñ ñu koy déglu defaraat kër am na ñoo xam ne musique moo la am na ñoo xam ne ci way lañ defaroo yaa ngi dégg mu ne musique boobu dafa dagan musique boo xam ne maanaam doomu aadama yi waroon na noonu mën a nekk maanaam ay woyu nga génn texte bu rafet wax ko ñooñu jugee fa seen xel génn ci lu bon loolu lañ defoon dugg ci lislaam musique boobu dafa dagan kon bu ñu généraliser duñ ne maa daane góor ñi dañoo araam am na góor ñoo xam ne araamuñu góor ñu baax lañ. est-ce que musique boobu amati na quoi. non moo da ngay loolu boo ko waxee da nga naan est-ce que nit ku baax amati na tey da ngay toog ba jàgg mag ne la est-ce que réew mi léegi jigéen bu baax amati na est-ce que nit ku baax amati na est-ce que sëriñ amati na am na waaye am na yu bon. dinañ ko ins bi mu toll nii dañ ko gis mu génnewaat benn single wala benn album boo xamante ne lépp day nekk si wàllum ambiance comme nu mu ko daan defee. waaw bàyyi naa fi ay liggéeyu jàmbur yoo xam ne war naa ko liggéey waxoon naa ko sama émission bi te yooyu dafa war a génn bàyyi naa ci sama machine ay liggéey yoo xam ne ma ci dépensé xaalis bu bëri te yooyu danañ ko jox fans yi ndax mu day jëriñ parce que texte yi mooy texte yoo xam ne doomu aadama yi dañ ko war a dund parce que musique texte moo am solo li nit ki di dégg war ko dund mu jëriñ ko ci sëyam wala mu jëriñ ko ci ay njabootam wala mu jëriñ ko ci diggante sëriñam sëriñ di ak li nga xam ne mu da koy dégg pour mu jëriñ ko ci viam présent wala futur suba yooyu nit daf ko war a dégg ak fu mu ko mën a jël mbaax foo ko mën a jëlee demal jëlee ko fa bu la ma leeroon ne maanaam bu ma jugee sama kër gi dem fële ci mbedd ma ca xale yi fa ñu fubalee bu ma fa demee jëlee fa mbaax man damay dem barab ba du ma tënk kon fa nit di jëlee lu bon nit mën na faa jëlee lu baax waaye nag dafa jafe moo tax mag ñi di ko daw kon man am na lu ma waaj a liggéey loo xam ne maa ngi koy liggéey décembre bi war na génn incha allah bi. non dañ ko médiatiser noonu te man maa ne leen man damay bàyyi sax laa leen wax ndax waaye mënuma bàyyi fi mu toll nii ndax damaa yor ay liggéeyu jàmbur yoo xam dafa nekk ak man te ñooñu mënoo tey bu fekkoon ne da ngay dem fenn dem màkka ne ma damay dem màkka bëgg a yóbbaale paasu ay xaalisu jàmbur sa dem màkka gi du baax léegi nag mais bu may dem ci xasida yi ak feneen fu may dem am na loo xam ne dama ko yoreel nit ñi loolu dama koy liggéey ba mu yegg ku ci nekk ma jox la nga moom ya ma war a def nii ma def ko mu yegg lu may def nag man maa ko xam ak digg sama diggante ak sama borom mais nag gars yi moom vraiment